بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم boo gisee li waykat bi wax ni bari na ku la romb war mbaam bari na ku la romb war mbaam kaalawu ba jekk nga teg ko nit te fekk boo teeyee tuuti yëg ni mbaam bu war mbaam la billahi ndeysaan كم راكب بغلا عليه عمامة تأمل ترى بغلا على ظهره بغل من برنا كوار مبام كالو بجك نانا غني غور جيدي نانا فك دنگا جوم بو تيي توتي لي ngay gis moy ndekete mbam bu war mbam rek fi ne waxin la waaw maanaam souvent les apparences sont trompeuses waaw et que l'habit ne fait pas le moine waaw sans dépendre ku nekk ak la mu gëm waaw moo tax mathalu alladina xummilu tawrat bu ko yàlla waxee ci cadre tawrat it da ngay xam ni mu valable ci tawrat noonu la valable ci injil non la valable ci zabour non la valable ci alquran مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا معنى خم خم كن دوكو سف نيت دو سفو خم خم نيت dafa war a jariñoo xam-xam ndax bu dee sëf téere rek mbaam mën na ko te du xam la ca téere ba looluy tax li ñoo tudde amaliyatu hadmil maarif ñun dañoo defe ni koor gii rek ñu woor lekk yi woor naan yi moom la ñu defe ni mooy farata or que nitu yàlla yi jàpp nañu ni koor yépp bi ci gën mooy kooru xel kooru xel day woor lecture dafay woor révision dafay woor recherche parce que li ñu ko jox pour mu reesal ko bu ci dollee beneen rek ñu gaañ ko moo tax y a des moments fokk nga bàyyi téere yi bàyyi thèse yi bàyyi antithèse yi bàyyi synthèse yi dugalaale ci même hypothèse yi fokk yooyu yépp nga teg ko tuuti sox sa xel woor tuuti ba bu dogee tadabbur dugg ta'ammul dugg afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha waaw am na loo xam ni kenn du ko jànge ci texte wa innaka la tulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim moo tax yonent bi texte bi la ko Jibril jox le Saint-Esprit ak li muy rëy texte la jox yonent bi
waaye li dégguloo yonent bi alquran jógewul ci jibril ci sunu borom la jóge directement wa innaka la tulaqa alqurana min ladun hakimin alim mooy li góor gi daan wax ne am na ko xam ni bu àddoo nga xam ni fa muy jëlee du fii mooy tax nag am ku wax bu rafet wax bu laaja seet bu baax la ca aju xam nga li sunu borom di wax wa mathalu kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi sama sunu borom nee na kàddu gu yiw te jaar yoon mook arbre fruitier bu ñu suuxat ba reen ya dund yépp dund waxtu wu ñu ko séenoo mu joxe meññant ma ñu ko yaakaare nee na kàddu gu yiw dana dem ba amee xaalu garab googu am na kuy melal def wasfu ni dama toog ci suufu garabu alquran péexam mana mu ni dama toog ci suufu keru alquran péexam upp sama ruux fa ma toog may séen ci pénc mi lu waa pénc ma séenul ci seen bopp mu ni ndax toog naa di xool mbindeef yi waaye mu mel ni ngëlëmte def leen jàpp ngëlëmte gu tax li ñuy sonn yépp ak li ñuy yëngal yépp ak li ñuy amal yépp ci ku dund ci keru alquran boo xoolee jëfin ya daf lay nuroog ay xale yu dajaloo di foppawum xale xam nga mag mu tiim ay xale ñuy foppawum xale loolu mënees nga koo dégg mais li ñu mënul dégg mooy nga tiim ay mag te la ñuy def di la nuro ak powum xale boobu la kenn mënul dégg mu ni te boo nekkee ci keru alquran léeg-léeg yàlla may la ngay xool ni nit ñi gëlëm nañu ba yegg foofu ba lu ci nit mag xaleel lay nurool ndax li muy dox walla mu di ko def du tolloog autouru li yàlla def ci moom waaw mu ni itam ma toggati ci suufu keru alquran sama ruux di ma nataalal image bu sacré boobu yàlla defal nit ak vision bu global bi yàlla jox nit ak àdduna bi ko wër ma gis ni lu ko gën kawe amul lu ko gën sell amul lu ko gën yiwe amul waaye en même temps may xool vision bu global boobu di xool dimension boobule maa ngi gisaat ci beneen côté am ñu wàcce ci seen bopp ba yegg ci bassesse ak petitesse foo xam ni waxuma yàlla mi leen binde waaye yow mii jaam comme ñoom sax léeg-léeg nga rus leen xool waaw
mu ni itam lii seen nattu ñoom moo di àdduna ñoom ñu ngi koy natt ba buntu bàmmeel moo tax ñu ragal dee mu ni te am na ñu xam ni ñu gëm ni àdduna yemul ci bàmmeel bàmmeel passerelle la boo xam ni mooy fexe ba jokkale àdduna bi ak àdduna ba ca des